Au départ, recul l'ad, bismillah. Madame, am ci rew mi rek. Bismillah. La ilaha illallah. Niko la ilaha illallah. Tiana rek gay. Saku ñaanu ñep nak. Billahi wallahi talahi. Billahi wallahi talahi. Digi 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 mbir ma tire na de, tire na de, tire na de, tire na de, tire na de. Mu ngay tire de. Mana magadi de ma and ak yende mana de batay mané ci commentaire bi ni and ak yende tire na de la ilaha illallah muhammad rasulullah ma ngay bant tank yaangi man ngay am ma ngay dem dakoy baye bismillah ay yalla wa dakoy baye tay ma torox de allah akbar ci yalla dakoy baye taw ma de bismillah arrahman arrahim yalla defal jam ma jema tey telephone bi gay du man nak ragal la rek dimbali len moy allah akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi ay muqaddarin ajal ayyala mangi teh Allah Allah mangi dah.